أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم رب رمضان سلم لي رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bu loolu jàllee ñu fas yéene àndaat ak yéen ci jataayu koor yi ñuy fas yéene ànd ak yéen laa biire sunu mbokki jullit jéem a waxtaane ci lenn ci ngëneel yi nga xam ne moom la weeru koor am ku na xam ne ne weeru koor ndigal la lu bàyyi ko ci sunu borom subhanahu wa taala mu digal ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam digal ko mboolem jullit ñëpp boole ko itam ci ponk yi nga xam ne mooy ponk lislaam waaye ba ci ñi ñu jiitu woon sax sunu borom subhanahu wa taala farataaloon na ci ñoom woor doonte seenu koor ak sunu koor am na ak wuute moo tax mu wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yéen yi nga xam ne yéen a wax ne gëm ngeen de sunu borom farataal na ci yéen woor kem ni mu ko farataaloon ñi leen jiitu woon ngir rek bëgg ngeen am ak ragal yàlla weeru koor kon doon weer woo xam ne weer wu màgg la weer wu am solo ci ab jullit doon weer woo xam ne weeru fóotukaay la raxas say jikko yi nga xam ne neexul la ci yow waaye weer la woo xam ne itam ngir laabal sa xol jëmale ko ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala loolu taxoon na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fonkoon ko lool mu bokk itam moom weeru koor ci ponk yi nga xam ne ñoo téye lislaam juróomi keno la juróomi keno yooyu nag woor weeru koor ca keno yooya benn la ca kon mu doon loo xam ne mënta ñàkk ci ab jullit mu def ko jële nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu wax xadis boo xam ne daf cay xam ne rek koor ni mu màggee fa yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak ni yàlla di fayee borom mu wax ne jël na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne sunu borom subhanahu wa taala nee na de kullu amali ibni aadama lahu illa siyam doomu aadama de jëfam yëpp ñeel na ko ba mu des woor moom man maa ko moomal sama bopp tayit maa ko koy fay mu waxaat itam ne was siyaamu junna woor pakk la maanaam loo xam ne dafay dox sa digganteeg mooy yàlla waaye dox sa digganteeg itam mboolem xeeti ay yi mu wax itam ne kenn ci yéen bu waxtu woo xamee ne woor na wattandiku jëf-jëfi caaxaan fala yarfus na wattandiku di def jëfi caaxaan wala aw ñaawteef moo xam wax la wala jëf nee na bu fekkente ne kenn sax bëgg na ŋàññanteeg moom wala jàppanteeg moom nee na ko wax ne ko man daal dama woor taluma ko yonte bi mu waxee loolu dafa giñ ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan bi mi ngi ci loxoom xetuk gimiñu aji woor noonu mu naqaree moo gënal yàlla sunu borom subhanahu wa taala parfum misk nga xam ne parfum la bu neex a neex wallazi nafsu muhammadin bi yadihi la xuluufu fammi saim atyabu inda allahi min rixil misk moo waxaat itam ne ñeel na aji woor ji de ñaari mbégte ba ca njëkk mooy waxtu wuy dog dana bég waaye waxtu wuy taseeg boroomam subhanahu wa taala de dana bég waxtu wuy taseeg boroomam subhanahu wa taala dana bég sunu boroom subhanahu wa taala fay ko jëfam jooju ndax woor dafa doon mbir moo xam ne mbirum baatin la te nit ki bu ko defee digganteem ak yàlla rek la
ndax nit mën naa def geneen jaamu yàlla dugal ca leneen waaye woor bàyyi lekk bàyyi naan moom ku ko def rek te jëm yàlla tax suñu borom subhanahu wa taala moo lay fay. ndax bu la neexoon dugg ci sam néeg naan ba màndi génn te kenn du xam ne naan nga waaye bàyyi nga xel yàlla bàyyi xel goo xam ne sañoo ko loolu nag dafa rëy lool fa suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu wax ne woor daal man maa koy fayal sama bopp ba tey fonk gi mu fonk woor moom sunu borom subhanahu wa taala tax na mu wutal ko bunt ca àjjana tuddee ko fa bunt ñu di ko wax baabu rayyaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu saaimun yawmal qiyaama mu ne am na ca àjjana bunt boo xam ne ar rayyaan lañ koy woowee te bunt booba ña fay tàbbi mooy ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor mu ne nag laa yadxulu minhu ahadun gayruhum kenn du fa dugg ku dul ñoom. nee na boobaa dañuy woote ne ayna saaimuun ana ñi daan woor nee na ñu ne ñoo ngi nii ñu ne leen jug leen ngeen dem tàbbi àjjana daal di jug daal di dem àjjana bu ñu waxee ayna saaimuun nee na kenn du jug ku dul ñoom rek woorkat yi ñoo daan jug buñ jugee nag ñu ne leen dem leen àjjana. nee na fa ida daxalu nag uxliqa ñu daal di tëj bunt booba te it kenn du fa jaaraat te mooy buntu rayaan booba. kon woor weeru koor doon loo xam ne lu bari ngëneel la. ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na amul benn jaam boo xam ne dina woor benn bis dañoo jëlee la weeru koor rek waaye woor benn bis te jëmmi yàlla sunu borom subhanahu wa taala tax nee na amul benn jaam boo xam ne dana ko def lu dul ne sunu borom subhanahu wa taala dina soreel jëmmam sawara lu toll ak juróom-ñaar fukki at benn bis rek boo woor. ba tey jëlee nañ ci abi hurayra mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man saama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi mooy képp koo xam ne woor na weeru koor nee na sunu borom subhanahu wa taala te saako tiyaaba rek tax nee na sunu borom subhanahu wa taala daf koy jéggal mboolem bàkkaar ya nga xam ne moo jiitu woon sunu borom subhanahu wa taala daf ko koy jéggal. ba tey mu waxaat itam ne ida jaa ramadan futihat abwaabul janna wa ghulliqat abwaabun naar wa suffidati shayatin waxtu wu weeru koor ñëwee sunu borom subhanahu wa taala day ubbi bunti àjjana yépp ubbil ko jullit ñi ngir rek bëgg jullit ñu góorgóorlu def lu baax ba mën a tàbbi ci àjjana joojee waaye mu tëjal leen bunti sawara waaye jéngal leen itam seytaane ba du leen mën a yàqal kon loolu doon loo xam ne lu rëy la loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala defal na ko waaye woor ñi mu doonoon weer woo xam ne itam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ku ci fonkoon alquran la daan ko jàng lu baree bari su mook Seydina Jibril daf daan ñëw di taseeg moom ci guddi gi ñuy jàng alquran lu baree bari mbégte moomu taxoon na mu daan bég lool di tabe ba wax nañ ne lépp loo ko daan laaj moom sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor daf la koy jox. noonu la Sëriñ Tuubaa meloon doon ko ci loolu nga xam ne Sëriñ Tuubaa luñ daan bëgg ci moom rek weeru koor bu ñëwee moom dañ ko koy daal di laaj nga xam ne ñu bari seen bëgg-bëgg ci weeru koor lañ ko daan dàkk weeru koor moom loo ko laaj du ko téye dala koy jox kon weer la woo xam ne weer la wu màgg su ko defee nag mu am ay farataam ay sunna ya bariwul farata yi tamit bariwul farata ya ñaar rek la yéene dugg ci koor gi fas ko yéene war ngir jëm yàlla ak bàyyi lépp loo xam ne daf lay dogloo bu dee sunna ya ku ne xam ne mooy gaaw a dog yéex a xëdd ak téye saw làmmiñ kon yooyu mooy farataam ak ay sunnaam su ko defee teel a xëdd nag wala boog yéex a xëdd nag su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne dee leen xëdd ndax kat xëdd barke daf cee nekk tasaxaru fa inna fi suxuri baraka hadis boobu tax waxoon alayhi la daana wax itam ne li ñu wutalee ñun sunu koor ak kooru ahlul kitab mooy lekk gi ñuy lekk njël maanaam yow gi ñuy yow njël di lekk loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wax ba tey itam gaaw a dog wax na ci itam njariñ lu am solo daana wax ne laa yazaalu naasu bi xayrin ma ajilul alfitra maanaam sama xeet wi duñu dañ mukk ci aw yiw li fekk ñi ngi gaawe dog duñu dañ mukk ci aw yiw li fekk ñi ngi gaawe dog kon buñ nee gaaw a dog itam waxuñu ngay dog te waxtu wi jotul
bàyyil ba waxtu wi jot nga dog nga xam ne da ngay sax tàndarma rek gàllaxndiku dem julli ji boo ñëwee nag door a def yëfi sekkeen yeeg yëfi jaween yi waaye wax ñu nodd nga toog a lekk ba suur door a julli ji timis déedéet loolu kenn du ko def loolu itam nañ ko wattandiku bu baax a baax kon mu doon loo xam ne lu am solo la mu doon loo xam ne itam joxe ci ndogu moom it am na njariñ lool yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man fattara saa'iman kaana lahu mislu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri saa'imi shay'un maanaam képp koo xam ne jox na nit ku woor rek ndogu nee na sunu borom subhanahu wa taala de daf lay fay kem li muy fay ki nga xam ne moo woor maanaam képp koo xam ne jox na nit ndogu rek ki nga jox ndogu bu wooree suñu borom subhanahu wa ta'ala lam ko fay ca koor ga yow tamit dala cay fay la sa fayu bopp yow tamit te moom it ak fayam du wàññi ko dara ca la ko suñu borom subhanahu wa ta'ala di fay. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa ñëw ci kër Ummu Ammara fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fekk fa soxna si indee aw ñam daal di ko koy tegal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko doo lekk mu ne ko damaa woor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna saa'ima de tusalli alayhi almalaikatu iza ukila indahu hatta yafraha mu ne ki nga xam ne dafa woor de ba pare di joxe aw ñam kooku de malaaka yi dañ koy ñaanal njéggalug yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala kon joxe aw ñam am na solo lool mooy di sunu mbokki Baay Faal yi def jël ndogu di yóbbu am na solo lool képp koo xam ne itam mën na ko itam di xool say mbokki jullit nga leen di jox ndogu moo xam ci jàkk yi moo xam ci kër yi moo xam ak noo ko mën a defee rek nga def ko joxe ndogu moom it am na solo lool. su ko defee ba tey itam ki nga xam ne mooy aju woor ji mu bàyyi xel bu baax a baax itam ne woorkat nekkul ne mooy bàyyi lekk rek ak bàyyi naan ni ko sëriñ bi waxee summa siyaamu intabihu lam yanhasir fi adamil akli faqat fi maxtubir maanaam kenn tëkkeesu ko rek ci bàyyi lekk ak bàyyi naan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na bariwaana aju woor te amul ca kooram googee dara lu dul ab xiif bariwaana aju woor te amul ca kooram googee dara lu dul ab xiif loolu nag lépp lu koy waral nit lépp lu koy jox nit war na ko moytu rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al juu' loolu itam ku nekk war na koy wattandiku loolu nag lépp lu la koy xañ rek war na ngaa fexe ba moytu ko ba tey weeru koor màgg tax na guddi gu jot ci weeru koor sunu borom subhanahu wa ta'ala dina jël ay jëmm yoo xam ne ñu waroon a dem sawarañ lañ toll ci juróom-benn téeméeri junni nit yoo xam ne dañoo waroon a dem sawara sunu borom subhanahu wa ta'ala guddi gu weeru koor gu nekk dina leen jéggal goreel leen ci sawara boole leen ci waa àjjana ba koor gi jeex buñ demee ba ca bis bu mujj ba nag mu xool lim ba mu jéggaloon na mu toll mu jëlaat lim bu toll noonu jéggal leen loolu kon dana lim bu baree lay doon guddi gu jot mu jéggal juróom-benn téeméeri junni loolu boo ko defee ba mat fanweeri guddi bi nga xool li nga jéggal lépp nga jëlaat lim bu toll noonu jéggal ko loolu bu ngeen ko calculer dana doon loo xam ne lu baree la kon suñu borom subhanahu wa ta'ala ku bari yërmande la te it ku bëgg jaamam ñu mucc lañ kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax bañ a def lépp loo xam ne day tax duñu am tiyaaba ci suñu koor bokk na ci nag lay tax duñu am tiyaaba suñu koor mooy ñu woor ba noppi te sàmmuñu suñuy cër suñu Tuubaa dafa wax ne fa sawmu an yasuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi maanaam nit ki bu wooree daal dafa war a fexe ba ay cëram woor wax ne fal tumsiku an nasratin ilal xaraami wal mashi wa samhi lahu ma al kalaam nee na bu ngeen wooree na ngeen téye seeni bët bu leen xool mukk jëm ci loo xam ne dafa xaraam bu leen xool jëm ci lu xaraam bu leen dox itam jëm ci fu xaraam bu leen déglu itam lu xaraam jëw ak rambaaj ak yu ko nuru bu leen ko déglu bu ngeen wooree bu leen wax itam bépp wax joo xam ne wax ju ñaaw la mu wax itam ne wa kulli fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa shurban ulima naka noonu sax nee na xel sax donte li muy jafe contrôle dangaa war a fexe ba sam xel nga téye ko doo ci xalaat dara lu ñaaw xalaat yu amul njariñ kem ni nga bàyyee lekk ak naan mu wax itam ne
bu leen baril itam seenu xëdd wala seenu ndogu waxtu woo xam ne woor ngeen loolu bu ngeen ko defee nee na da leen di xañ yool bi nga xam ne moom ngeen war a am ci koor gi ndax nit ki bu wooree bu lekkee ba regg ay cëram dafay diis boo toppee ndogu meeg xëdd mi nee na say cër dafay diis te jaamu yàlla yi ñu bëgg nga def ko ci biir guddi gi weeru koor doo ko man kon ndax guddi bëccëg gi moom daanaka da ngay xiif sekkee nekk jaween moom tëdd dong la ñuy def nelaw léegi guddi gi nag bu dee da ngaa bëgg a lekk ba regg nelaw kon yow bu koor gi jeexee moom daanaka dara lu am njëriñ doo ko def kon fexeel ba bu koor gi ñëwee bul topp guddi gi lekk gi ba doo jaamu yàlla ci guddi gi doo jàng alquran doo naafila ba koor gi jeex loolu boo ko defee moom ñu bare moom danañ la raw ci koor gi loolu moom ëpp naa def ndax nee na képp koo xam ne feesal na biiram ci aw ñam ak naan ba pare boole ko nelaw bëccëg gi bu guddi gaa nga lekk ba sa biir fees naan ba sa biir ba màndi bëccëg gi yëpp ngay nelaw nee na loolu moom képp ku koy def ci waxtu weeru koor nee na fa innahu mahal bahimati stawa yaag bahima yi yéen a yem kon ndax kat isfaatuhu xayrun kasirun wa tawa nee na yiwu rëy yiwu baree bari raw na la kon nit ki na wattandiku loolu bu baax a baax ndax nee na am na ci ñoo xam ne weeru koor ñoom dañuy lekk rek topp bool bi rek mel ne ni nag yi di lekkee wa baaduhum yaakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta saxari seen waxtu dog ak seen waxtu xëdd daal ñoom dañuy ñoox rek nee na su ko defee xataa yakuna batnuhu saqila jiddan fa saara qalbuhu mashqula nee na su ko defee biir bi fees dell su ko defee nag xolam bi moom dootul amati dara lu muy soxla dootul soxlaati jaamu yàlla du soxlaat tuddi yàlla moo tax mu ne an zikri rabbihi wa yadda'i siyam wa huwa la yaxtawi fattilan fil xiyam nee na su ko defee nag ma naan moom dafa woor te fekk ne nee na kat koor gi kat amu ci lu toll ne sax fepp suuf moo tax mu teg ci ñaan gu am solo ne aazana allahu min al ghururi wa kulli ma yadurru fi duhuri yàlla ñu yàlla musal ci lépp luy jur ak waru ak lépp luy lore ci jamono kon mi ngi noonu koor gi nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax gën koo bàyyi xel baax a baax ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal ñu fajug aajo àdduna ak àllaaxira nangul ñu sunu koor bi jaahi nabiyil mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah